فلباب جودك ينتهي إعمال ندوي الهموم وتنتهي الآمال فلباب جودك ينتهي إعمال ندوي الهموم وتنتهي الآمال وبقدر جاي لا سواك ينال ممن له ينمى علا وكمال شيخ سيد أحمد التيجاني وبما به خصصت من بين الورى من رتبة ضربت بها الأمصال وبما به خضعت رقاب الأولياء لك يستوي الأقطاب والأبدال شيخ سيد أحمد التيجاني سرنا بصلنا الحمد لله والصلاة والسلام على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق وعلى آله وصحبه حق قدره ومقدار العظيم ورضي الله عن القطب المكتوم والغوث أبي المواهب والبركات مولانا أحمد التيجاني الحسني وأن وريث سره ووليد روحه شيخنا ابن شيخنا ابن شيخنا ابن شيخنا ابن شيخنا رضي الله عنهم جميعا وأرضاهم الحاج عباس صل رضي الله عنه. ñoo ngi leen di tatagal di leen wax bismillah di leen ndokkeel bu baax ci jéego yi nga xamante ni nii topp jeexitalu mag ñi la te boroom xam-xam yépp juboo nañu ne topp jeexitalu mag ñi jaamu yàlla la ndax ñoom seen jéego ak seen doxin ci yàlla ci yonente bi ci Mawlana Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu ak seen digganteeg àddina lépp dañu ko feesal ci wut yàlla bàyyiwuñu benn espace boo xamante ni nii bu nit di jaar walla nit di teg bët te fekk ne feesuñu ko ñoom sante yàlla julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam mi nga xam ni mooy bunt bi ñaanal mag ñi settee si nag mag moo xamante ni nii mooy alxaaji Abbas Sall radiyallahu anhu nit ñi bu ñuy ñaare moom dafa miinal nit ñi ci lu bëree bëree bëri ci mbindam ak ci leneen yépp ba nga xam ni bu ñuy wax rek au lieu ñu nekk naan Cheikh Abbas wala nangam ak nangam waaye ci nampatal njaboot ak xale ñëpp dañ naan Sëriñ Abbas rek Sëriñ Abbas rek la ñuy yem Sëriñ Abbas rek duñ ca yokk leneen loolu yëpp nag pour ndaw ñi gën a miin bokk na ci sëriñ si nga xamante ni nii fa tabarakallahu tàggat na ay ndaw ci li ñu xam ndaw ñi mu tàggat ñëpp nag ay étudiants lañu boo ko dee seet ay jàngkat lañu ñëpp ay xirriij lañu ñi ci ëpp ñeneen ñi ci des mooy ñi fi nekkoon te nga xamante ni dañu yëngatu ci wàllu nasaraan bi ak yu demee noonu ci ay ndaw ñooñu ñoo ëpp ci ñi mu tàggat ñu ànd ak moom kon moom parce que daanaka ni mën nañu wax ni moom ndaw ñi moo ko taxoon a jóg fa tabarakallahu mu nekk koo xamante ni nii boo gisee bi may àggal ci li ma indi ibnu cheikhina cheikh yi bëri dafa am lu ko waral moom Sëriñ Abbas radiallahu taala anhu juróomi kilifa ñoo ko séq dundam gi juróomi kilifa la am ñoo xamante nii dafa sukkandiku ci ñoom ba juróom benn
li tax mu nekk juróom-benn bala ma juróom-benneel bi laa njëkk a lifin bala mu ma fatt ba ma paase ko mooy Muhammad Lidda radiyallahu anhu dundam ak Muhammad Lidda dundam ak naar boobu nitu yàlla kooku ku mag kooku maanaam am na jeexital bu baax a baax a baax ci dund Sëñ Abbas boo xoolee mboolee mi taalifam danga ciy gis asar boobu maanaam mu taq ci lool taq ci ripp nag ndax nandalu gu mu nandalu ci baxru Muhammadu Lidda boobu ak jaar-jaar yi nga xamante ni moom la jaar ak moom ci biir ak ci biti ci biir digganteem ak Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ndax looloo leen boole waaye ci biti digganteem ak dundam gi ci toolam yi ci yeneen ba si waa këram ba ci lépp ba kenn ku ci nekk foo ci dem ci ay dundiinam ak doxiinam ak dëkk ya rek danga fa turu Muhammadu Lidda dana fa ne dang feeñ fa tabaarakallahu kooku mooy juróom benneel ba waaye boo gisee ma wax ni moom waaris la waarisu Cheikh Tidiane la radiyallahu taala anhu warisa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu baadama kaana xalifatan min xulafai Cheikh radiyallahu taala anhu ci loo xamante ni nii amul kenn ku weddi ci mag ñi mu doon dundal ne moom loolu wér na ci moom benn bi nga xamante ni nii bi mu ko waxee ñëpp dañoo dar seen gémmiñ mu jaaxal leen mooy nekk gu mu nekk doomi Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu loolu it bi ñu ko waxee mu jaaxal leen mu bind na ko yaxal ko saxal ko ba ñëpp wane ci it wane ko ba ñëpp xam ni nii moom doomi ruuxu Cheikh Tidiane la radiyallahu taala anhu looloo tax ñu indi ne waliidu ruuxihi la waliidu ruuxi Cheikh Ahmed Tidiane ginnaaw ba Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu nekkee waajuram encore kon moom dafa am ci Cheikh Ahmed Tidiane ñaari yoon la nekk sëriñam benn bi sëriñam la ci ni mu nekkee ñun ñëpp suñu sëriñ boobu ñun ñëpp suñu sëriñ képp ku jël tariqa bi sa sëriñ la waaye bee spécial la bariwul ñu ko am ci Maulana Cheikh mooy doomi ruux boobu moo bariwul ñu ko am boobu nag si jëmmi boppam ñun amuñu sikki sàkk ñu ko nangu la ñu ne moom la du mbindam rek lañu sukkandiku nangul ko waaye dund bi ñuy dund ci Maulana Cheikh Ahmed Tidiane ci la ñu yégee xamee ni moom la ndax am nañu ci moom ay maraaya yu bari yuy firndeel loolu fa tabaarakallahu ay taalubeem it boo leen xoolee nga settee leen ci biir taalube yi tariqa bi ñu ràññee lañu ba koo ci gis rek di nga xam ni kii taalube Sëñ Abbas la te kenn du la wax ne la taalube Sëñ Abbas la fa tabaarakallahu bu fekkente ni boroom mu ngi dund tariqa bi kuy dund tariqa bi laa wax bu ci gisee kenn dana xam ni kii taalube Sëñ Abbas la radiyallahu anhu boo gisee ma wax ne kon bu ñuy nattee ñaari sëriñ yooyu beneen sëriñ bi ci des mooy sëriñam muy xalifa Babacar Sy radiyallahu taala anhu mu yaxal ko bind ko firndeel ko ci ay way yu bëri ci ay taalif yu bëri yoo xam ne nii def na ko ci moom fa tabaarakallahu firndeel ko wone ko ak la mu dund ci moom ak la mu am ca moom ak la mu xam ca moom bu ma juumul ndax gëj koo yër ijaaza yi mu am te jëlee ko ci Sëñ Babacar radiyallahu taala anhu dem na ba indil ko ba joxaale ko ijaaza bu ñuy tuddee ijaaza itlaaqul itlaaq man itlaaqul itlaaq maa ngi ci foofu laa commencé gisee ci tariqa bi boobu laa commencé déggee nit am ko ndax biir tariqa bi ci li ñu xam ñun te yëg ko te yër ko maa ngi fàttaliku ci ab yër bu ma yër jamono yi Sëñ Abbas radiyallahu taala anhu nekkee xale war a toll ci ay xam naa juróom benn at yu demee noonu
yaayam maanaam Seydi Hadji Malick dem gane ji waajuram ca Ngiig Lam defe naa mooy dëkk ba Ngiig defe naa bi ñuy yaayam ñëwee di ziyaare si ànd ak si maanaam yore teewaale Hadji Abbas radiyallahu anhu ci loxo bi ñëwee dañoo fekk Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu yore kaasu meew naan ko ba mu digg teg ko nii xale bi ko yaayam bàyyee rek dafa jawal kaasu meew bi ba àgg ci moom ne ko téye ko rek ne ko sàcc naan ko ba mu jeex takk la ca des yaayam jajji ko Seydi Hadji Malick ne ko bàyyil cëram la jël booba la ñu xam ni moom dana doon leneen dana donno dana nekk waaris loolu nag dundin yu demee noonu te bokk na ca la ma yër ci biir téere yi it ba tey mooy wax nañu ne waajuram bu jigéen ñeen fukki at yi mujj a dund yëpp amul benn guddi bu mu mas a faat junniy salaatul faatih te loolu bu ñu delloo ginnaaw yër ci téere tariqa bi ñi nga xam ni ñoom la ko yàlla defaloon bariwut ci góor laa wax de waxuma ci jigéen ñi ko yàlla defaloon ci góor bariwut ci saxal gi bariwut waaye it mu nekk jigéen rawatina xam nañu ñuy liggéey 1 million salaatul fatih ci seen dund wala xam nañu ñu liggéey 10 millions salaatul fatih ci seen dund ci tariqa bi ay góor ay xalifay cheikh waaye ci jigéen bariwut am na nag waaye bariwut fa tabarakallahu kooku mooy waajuri Hadji Abbas Sall radiyallahu anhu moom moomu nag faqih boobu te papaam mooy moo tax maanaam ibnu cheikh yooyu ma tuddoon papaam dama ko cee boole ndax papaam faqih la woon bu ñëpp nangul xam-xamam ci xeet yëpp faqih sax lañ ko daan wooxee ndax même Seydi Hadji Malick faqih la ko daan wooxee radiyallahu taala anhu kon ñooñu ñooy ibnu yooyu ma indi woon rek ci biir lifin bi Sëñ Abbas nag radiyallahu taala ñun ci suñu xam-xam bu gàtt ci suñu yër li tolloog li ñu yër ci ay téere ñoo ngi xalaat ni budul téere bu ñu muulut bu ñu muulagut génnagut nga xam ni njaboot gi ñoo ko yore teg seen tànk waaye téere bu ñu muul bu mu am bu nekk am naa ko moo ngi fi ndax loolu rek laay wëruma leneen man moom nag allahu yajtabi ila rahmatihi man yasha moom bokk na ci ñi yàlla tànn bokk na ci ñi yàlla tànn ila hadarati qurbihi ila hadarati qurbihi bokk na ci ñi yàlla jegeel boppam tànn ko mu jege it yonent bi jege Maulana Cheikh Ahmed Tidiane ba jaxasoo ak Maulana Cheikh Ahmed Tidiane jaxasoo goo xam ni xamaguma yëgaguma ci biir li ma yër ci ñi àndoon ak Maulana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu ak ba si suñu jamono ji ak suñu sëriñ si ñuy dundal fii mu nekk nii ci jamono man Sëñ Abbas sama sëriñ la ci baatin waaye du sama sëriñ ci zahir loolu bu ma ko waxee ñi jàng tariqa bi xam nañ li ma bëgg a wax mooy ne mayuma wird keneen a ma may wird waaye sama sëriñ la ci baatin ndax xalifatun min xulafa Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu taala an bu wér la te képp kuy xalifa cheikh ak koo mën a doon sa sëriñ la loolu tax sama sëriñ te it yàlla dogal na musuma gis musuma jotaayoo ak moom musuma koo teg bët ci dundam gi kon ñu jàpp ne xawma ko ci zahir waaye xam naa ko am mbindam moo ma ko xamal mooy kan mbindam moo ma xamal kan mooy Sëñ Abbas lépp lu ma xam ci moom rek di ko wax mbindam ci laa sukkandiku pour wax loolu fa tabarakallah mu nekk koo xamante nii comme ni ñu ko waxee
allahu yajtabi ila rahmati man yasha wa ila hadrati qurbihi man yasha yàlla defal na ko ko wa yahdi ila bisaati ixtisaasihi man yunib yàlla jagleel na ko defal na ko cër ci yonente bi lu ñu xam ci am mbind mu bind ko saxal ko waaye yàlla defal na ko it maanaam jaxasoo gu mu jaxasoog Maulana Cheikh Ahmed Tidiane comme ni ma ko waxee jaxasoo goo xam ne xamuñu beneen sëriñ bu ni jaxasoo woon ak Maulana Cheikh jaxasoo yi nag dañoo bëri ci tariqa bi bu ñu ko waxee tekkiwul ne ñeneen ñi jaxasoo wuñu ak Maulana Cheikh Ahmed Tidiane waaye jaxasoo goo xamante ni nii dangaa jaxasoog boroom ba do ko boobu yombul te moom mbooleem mu allafaatam boo seetee diiwaan bi yër ko da nga gis ne mbooleem ay waxam waxiin ya muy wax mooy Cheikh Tidiane waaw dafa jaxasoog Cheikh Ahmad Tidiane Serif radiyallahu anhu jeex ci moom ba doon Cheikh Tidiane ba nga xamante ne lépp lu muy doxee doxiinam waxiinam jëfiinam toogaayam jotaayam xadaraam ba ñi muy yar sax Cheikh Tidiane la siy xeeñ loolu dafa yombul si biir sëriñ si xam nañu taalifi sëriñ si maam Khalifa Niass bokk na ci ñi ma naw moom it musuma koo teg bët mbindam laa gis waaye li mu bind moom it ci Maulana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu yër nañu ko kibritul ahmar maanaam moom it téere bu mu taalif bu mu bind bu ne bépp boo xamante ni nii muul nañu ko mu génn am naa ko moo ngi fii mu ngi nii si yi ma jàkkaarloo Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu mbooleem lu mu bind ci tariqa bi ci yonente bi ci lu génn am naa ko moo ngi fi fa tabarakallahu pour wane ni rek maanaam Sëñ Abbas ay waxam ci noonu ñu ko waxee mbir la moo xamante ni nii jeex googu dafa nekk ci moom bu ñu xoolee danañu gis ni mboolem mu allafaatam walasna nasuk abadan anna jamia muallafati radiyallahu taala anhu kanzun wa kanzu xayrin indana kanzu xayrin li jamii l umma moom Sëñ Abbas lépp lu mu bind boo ko yëree settantal ko la tax mu bind ko bu ñu ko jëfandikoo addina baax ndaw baax mag defaroo ci ndaw defaroo ci jigéen defaroo ci góor defaroo ci waxuma sax jegeel gi mu jegeel ñi nga xam ne nii jànguñu ca diiwaan bi mu def ci olofal bi ngir rek bëgg ñi jàngutit mën a xam waaye mbooleem matière mbooleem xam-xam amul lu mu ci bindut amul lu mu ci taalifut ci li ñu gis dinañu gis ay kilifa ñii bind ci yonent bi yem ci wala bind ci Maulana Cheikh Ahmed Tidiane yem si wala boole ñaar yëpp bind ci waaye ci lu nekk ba ci bool ilmul baatin ilmul asrar ilmul xuruuf moom maanaam ñi ci wax ndax ñàkk xam gu ñu ko ñàkk a xam dafa bëri waaye moom daf cee wax bind ci leeralal ci nit ki fan lay war a teg tànkam bu demee ba xamatul fu mu jëm fa tabarakallahu kon numinu minhu qawlu cheikh radiallahu anhu gëm nañu ci Sëñ Abbas waxi cheikh na Tidiane radiallahu taala ba mu waxoon ni himmatul insaan qahiratun li jamil akwaan lu xaw a gudd la bu ñu ko indee day yóbbu temps bi mais nit ki yitteem mën na cee amee lu ne mën na ci àggee fu ne gëm nañu ko ci moom ci dundam moom ndax dem ba wax ni ana walidu cheikh waxul waarisu cheikh de walidu cheikh wa waarisuhu wa xalifatuhu seetal loolu kan nga dajeel ci biir si réew mi koo xam ni wax boole na wax ñett yëpp
xam nañu ne ci réew mi ñëpp am na ñoo xam ne dañu ne xalifa cheikh lañu yem ca ñëpp nangul leen ko am ñu wax ni donn nañu Mawlana Cheikh Ahmad Tijani dañu ko donn yem ci am waaye koo xam ne nii dafa ni boole na am na sax ñoo xamante ni wax nañu ne maanaam doomi Cheikh Tidiane lañu am na ñu ko yàlla may ñu nekk doomi Cheikh Tidiane waaye doom boobee bokkul ak bi Sëñ Abbas di wax radiyallahu taala anhu bi muy wax noonu moo ko yóbbu ba mu jeex ci Mawlana Cheikh ba doon ko boobu nag man xamaguma kenn ku ko bind yëraguma ku ko bind ci réew mi koo xamante ni nii wax na loolu ci ñi paase ak ñi ñëw mag ñi nga xamante ni suñu mag ñi ca ñoom lañ sukkandiku lu demee ni kii Cheikh Sukayri radiyallahu taala anhu xam nañu ne mag ñi fi nekk ñëpp moo leen nampatal firndeel nañu ko yaxal nañu ko saxal nañu ko xadara bi xam nañu ko léegi yaakaar naa ndax téere yaa ngi nii bind nañu ko jàng nañu ko moom maam Khalifa Niass radiyallahu taala ñoom ñëpp nag mu dañ ñoo waxal seen bopp ñu bind xam nañu si seen diggante ak Mawlana Cheikh Ahmed Sukayri radiyallahu taala anhu waaye it ñooña lu demee ni ki imaamul Kansuusi ñoom lu demee ni ki ibnu Saih ñoom ak ñeneen ñi si des nga xamante ñoo ŋànk tariqa bi ñenn ñi arkaanu tariqa lañ leen di tuddee ngir ŋànk gi ñu ŋànk tariqa bi ñooñu ñëpp bu ñu xoolee seen dund ak Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane ak seen dundin ak doomu aadama yi bu ñu xoolee mbindum Sëñ Abbas dana ca feeñ am na fu may yër ba laajaat naa ko it mag ca loola ndax lu wér la maanaam gis naa ko it ci document dundiim bu mu dundoon ak xalifa cheikh bi mujj génn àddina muy Idris al Iraqi radiyallahu taala anhu seeti gu mu ko masa seeti bis bi mu demee ba toog ak moom dafa ni ko ñaari yëf mooma indi fii ci Faas xam nañu ne moom daawu fa jógee ak Aynu Maadeeg fépp bu masaana dem si njabootu Cheikh Tidiane gi dañu ko daan teer toog ay fas ci façon wu teertuyin boo xamante ni nii ku dul doomi Cheikh Tidiane duñu ko teertoo noonu mu ne mu wax maanaam Cheikh Idris al Iraqi radiyallahu taala anhu te Cheikh Idris al Iraqi kaana xalifatan min xulafaa'i Cheikh kaana waarisan te it kaana muqaddaman fi zawiyati al mubaraka al lu war a mot at yu bëri la fi nekk maanaam muqaddamu zawiya en tant que ñoom du ñu wax cheikhu zawiya muqaddamu zawiya la ñuy wax moom la ñu miin nekk na ko lu yàgg mu ne ko ginnaaw ziyaare si Mawlana Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu taala anhu suñu waajur woowu beneen bi ci des mooy dama toog ab diir bu yàgg boo xamante ni nii dama gëj a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jaaxal ma lool jiim naa ci def samay pexe ci xam-xam waaye laatoogut te xam nañu ne loolu day am ci nit yàlla yi léegi-léegi mu am ci nit yàlla yi fekk kiiraay la léegi-léegi mu nekk ci nit yàlla yi fekk jeex ci boroom la lu nekk lay nekkee ak yeneen léegi-léegi sax mu nekk ab yar ci nitu yàlla bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yar ndax moo ko sañ waaye bi mu ko waxee loolu ne ko looloo ma indi ma ne naa ñëw jaar ci def tawassul ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ndax loola delluwaat mel na mu meloon gis gi taqaloo waaye gis tey bu toogaat lu yàgg door a gis daal maanaam jubuwuma dara neexuma dara Idris al Iraqi radiyallahu xam nga lu mu ko tontu daf ko ni jaru ko woon
loolu jarul woon àgg sax ci Mawlana Cheikh bu ma la beesalaatalee sa ijaaza ci Mawlana Cheikh rek loola continuer waat xam nga ñii fa tabarakallahu jaxasoog ñoom jar na lu nekk jaxasoog ñoom jar na lu ne fa tabarakallahu ba mu ko defalee rek moom am na ci moom ay ijaaza du benn du ñaar du ñett yoo xam ni waxtu wu fa demee bu ñëwee dana ko ni ujaddid lakal ijaaza daf koy jox ijaaza mu nekk joxoon nga ma ijaaza mu nekk ujaddid lak waaw loolu mooy ne li fi nekk yëpp yaa ko moom fa tabarakallahu kooku mooy Haji Abbas radiyallahu anhu bu ñu seetee demee ci sulamu raaqi ila malikil baaqi ci téere yi mu bind ci la bokk bismil ilahi alhayyi wal qayyumi nga xam ni tawxiidam la ca wone jeex ca takk dafa ni ginnaaw bi mu ubbeekoo ci loolu dafa ni wal waahibu razaqu wal mufarriji ida lam yakun li abdihi min maxraji déglul wax bi wal waahibi razaqi wal mufarriji aji maye jooju nga xamante ni mooy yàlla kiy wërsëgal tey aji maye tey aji xettali te nag sax iza lam yakun li abdihi min maxraji amul kenn ku mën a mucc ci loolu yàlla dong mooy mën a maye buy wërsëg buy may buy jagle yàlla dong benn jaam munul génn ci loolu ci ne yàlla moo lay may waaye moo lay wërsëgal waaye moo lay jox lu mu mën a dox fekk li taxoon mu wax ko gaa ñi sëriñ si dañu ko ni dañoo dem ba ne ko dangaa ëppal ci Cheikh Tidiane da nga ëppal ci Cheikh Tidiane ndax li nga ciy waxee da ngaa dem ba ni ñuy gisee ci sa biir wax da nga jàpp ni Cheikh Tidiane mooy ki nga xamante ni mooy maye lépp mu bëgg leen a wan ni nag tawxiidam génneewu ko maanaam bëgg gi mu bëgg Cheikh Tidiane ba jeex ci bay waxee noonu taxul mu génn tawxiid boo demee xool da ngay gis ne alhamdulillahi ala al ijaadi ca biir way yaakaar na ci sulam ba alhamdulillahi ala al ijaadi fi saabiqi al adami wal imdaadi alhamdulillahi ala al imaani te booba loolu yëpp de ca ña ko doon wax ni da ngaa ëppal moo tax mu indi lii pour xamal leen ni teqalikoowul ak yàlla ci tawxiidam waaye teqalikoowul ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci imaanam moo tax mu ne ginnaaw ba mu santee yàlla alal ijaadi fi saabiqil adami wal imdaadi nee na alhamdulillahi alal imaani la ci teg wa nicmatil islaami wal ixsaani la wax kon maanaam li mu séddu ci yàlla ak li yàlla doon ci moom ak li mu séddu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fàttewu ko li muy jeex Cheikh Tidiane fàttewu ko gis nga ci ndaw ñi ci même defe naa ci téere boobu ci la wax ak ñoom dafa ndaw ñi tey boo gisee tey ñiy wuyoo Tidiane ñëpp ñi ci ëpp bu ñu leen dañu leen di xaaj ñetti xaaj benn xaaj bi ñëpp duñu ay Tidiane ñaareelu xaaj bi ñooy ay Tidiane ndax jël nañu wird waaye beneen xaaj bi nga xamante ni moo ci des nga xam ni dañuy wuyoo Tidiane ñëpp seeni baay ñoo jëloon wird nekk ay Tidiane waaye ñoom xattal yow ma nekkuñu ay Tidiane Tidiane yi ziyaare ji lañ ak gàmmu ji mais jëluñu tariq fii mu ne da nga gis ñoo xamante nii ba xattal yow ma nekk nañu ak seeni soxna ba seen soxna yi génn àddina màgget ak ñoom génn àddina te jëluñu wird ah du ñuy Tidiane di déedéet lu leen di nekk tax a nekk Tidiane defuñu ko di mooy jël wird
beneen pàcc bi ci des mooy ñi jël wird te wirduñu. beneen pàcc bi ci des mooy ñi jël wird tey jëfee tey wird. beneen pàcc bi ci des mooy ñi jël wird di wird te xam nu ñu koy wirdee. bu ñu tànnee nag pàcc bu mujj bii nga xam ni jël nañu jëfee ba pare xam li ñuy jëfee ñu néew lañu. loolu nag yéeg na ba ci muqaddam yi kat maa la wax loolu de. noo mën a déggee ab muqaddam boo xamante ni nii yore na taqdiimam ba pare ami taalube nit ñi di wasifa ca jumaa ja walla ca jàkka ja moom du fa mas a taxaw wasifa moom du dem wasifa ji noo koy déggee digle yéen olof yi ñoo doon digle cangaay te doo sangu maanaam tey yow yaa ngi jiite mbooloo am ay ndaw te li nga leen di won mooy ne Cheikh Tidiane laa fi nekkal radiyallahu taala anhu Cheikh Tidiane digle santaane jox la ay charte nga teggi charte yépp violé ko taalibe yi rek boo demee tey ci zaawiye yi yépp Tiwaawoon nag Cenaba fépp nag foo si mën a dem taalibe yi rek ngay fekk ca géewi xadara yaak wasifa yi waaye sëriñ sa doo fekk kenn te ñëpp a ca war a dem nag saf kenn ba mu des kenn koo xamante ni nii am na pouvoir ci tariqa bi ba bu fa ñëwee yàq wasifay gaaña wala seen xadara kooku moom dañu ko ni na toog këram xadara si kurusam waaye ku dul kooku war naa dem yow boo jógee boo ñëwee fii mu toll nii boo ñëwee ci place bi ñuy wasifa yi kenn du yëg ni ñëw nga da nga war a wasifa ji da nga war a xadara ji loolu mooy dëgg gi ñi bind ci tariqa bi lii may wax nag lenn lu ci nekk du nekkul maanaam ma di ko wax nii rek lu ma yër la gis ko dund ko maanaam tariqa bi yaatu na yaatu goo xamante nii lu ci nit mën a am maanaam man parental feraguma ci feraguma ci waaw man feraguma ci waaye lu mu gàtt yër naa ci junniy téere ak ñaar fukk xaw ma ñaata moo ci tege waaye junni téere yi ak ñaar fukk moom mu ngi fi lii nga gis ci sa kanam ci kaw nii lépp tariqa bi la lii loo fi gis ñu rëlle ko ne tariqa bi la lii ñu rëlle yëpp tariqa bi la lii sama ginnaaw yëpp tariqa bi la lii li ci des mooy charia bi waaye te man du ma yër benn téere charia lu dul damaa gag wala am ku gag ñëw laaj ma ko ma génnee téere charia yër def ko si ifta pare naa ca téere tarixa dong laa yër du ma yër loolu guddeeg bëccëg moom laay yër moom laay jàngale du ma jàngale leneen Laxdari sax du ma ko jàngale kon maanaam li ma bëgg a wax mooy yër naa ci tuuti xàmmee naa doxiinu mag ñi fii ci réew mi it ñi fi bind ci kilifa yi nga xam ne ni bu mu waxee kilifa mooy ñi nga xam ne ni seen kër yi xamees na leen te ñu bind ñëpp laa am seeni téere benn téere bu génn bu ñu muul bu ma amu ci yëpp a ngi fi kon maanaam li may wax noonu la maanaam bi xam nga tariqa bi suluuk ko tax ñuy wax tariqa bi Sëñ Abbas nag suluuk nag mag mën na ko def waaye ndaw a ko tax a jóg ndax moo ko gën a jekku xam nga yow fii mu toll ni ku la waxoon tasal sa kër bàyyi sa nangam li ngay wutee ji dépense ne la bul wuyooti téléphone te portable bul déglooti rajo bul seetaanati télévision indil na la problème bu mag waaw léegi ñun nag fa tabarakallahu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane indil nañu ci tariqa bi yoon tariqatu suluki Sëñ Abbas nag radiyallahu taala anhu bi muy wax ak ndaw ñi ci loolu dafa ni leen tariqa bi indil nañu ginnaaw ba nga xamante ni sa tawhid sàmm nga ko ba xam ni yàlla rek a yàlla
leneen lu dul lu mu mën a doon du yàlla te it xamal na leen ni it moom rek mooy aji bind xamal delloo leen ci yonente bi maanaam ci imaan ak nicmatul islaami wal ixsaani dafa ni leen wa nicmati suluuki fi tariqa wa nicmati suluuki fi tariqa cheikhi tijaani manbai lxaqiqa ndaw ñi loolu ndaw ñi la fi joxoñ mu ne xéewal gi ñu yàlla defal muy indil ñu Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani ba mu mën ñoo sóob ci tariqa bi ci anamin woo xamante ni nii da nga mën a sàmm sa lan sa tawxiid sàmm sa imaanu billah sàmm sa islaam sàmm sa ixsaan ba pare nag téye sa tariqa bu dëgër ba àgg ci am ci xaqiqa nee na loolu yàlla dimbale nañu am nañu ko ci suñu biir tariqa bi kon ndaw ñi li ñu leen di dénku mooy nañu góorgóorlu te xam ni li fi newoon ba jëmmi yàllay tey mu ngi fi mag ña lañu logoon am demuñu mukkut loggartil luñu ko nit ñi loggartil nañu ko ñenn ñi de taalibe yi ñenn ñi soxla de ñooña it ñu ngi ko log waaye log yooyu xaaree wuñu ko ludul ku ko soxla ku tàllal loxo boo tàllalul loxo dañuy continuer ak seeni log rek mu faw ñu ngir jox leen li ñu amee parce que ñoom ñoo war a doon li mag ñi yore Sëñ Abbas nag teel na seeni gis nga boo demee ci alquran pour delloo nit ñi ci alquran wala leen ñu alquran rek mooy lépp dafa ni yassir alayya rabbana waxfadi qalbi kitabakal mubina waxfadi wa taxiranna bihi fuaadi min siwaak wamla'hu minhu ma tuniiluni ridaaka gis nga ci alquran bi mu ci delloo moom si jëm boppam pour xamal ñu ne jamaano yu nekk moom ku jeex takk ci alquran la ginnaaw bi ko yàlla mayee mu mokkal ko waaye sàmm na alquran ba sàmm googu ci la amee lépp waaw di wax ni ci la xolam sellee ci la laabee kiiraay yi doxoon digganteem ak yàlla ak yi doxoon digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp alquran moo ko far moo ko dindi xam nga loolu it lu jar a bàyyi xel la kon moom keneen du ko wax ne ko da ngay bokkaale ngir tariqaam ndax lenn lu ci nekk sàmm na ko ba am ca lu mu mën a joxe gis nga wax na ni ci alquran jooju min al maarifi wa min shuhudi am na ko ca ila inqitaai zikrika al mahmudi mu ne doonte mu ngi feey ci géeju Cheikh Tidiane gi radiyallahu taala anhu doonte mbooti Cheikh Ahmad Tidiane Sarif yi fees na si jëmmam ji ba mënatul a teqale jëmmam jee Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu ba lépp lu muy def Cheikh Tidiane la mu ne waaye loolu yëpp de taxul nee na teqale wu ma ak tudd yàlla ci sama ruux loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax kon mooy ne mën naa dimbale tettee njaboot mën naa dimbale ñëpp gis nga boo demee ci zaatil aliya ci jëmmi yàlla ju kawe ja way na ci wax na ci salaatul fatih laysa ka mislihi hadana lir rashad shay'un walam yakun lahu kufuwan ahad gis nga ko kon moom fa tabaraka lahul ghinal mutlaq bi muy wax ci yàlla lahul ghinal mutlaq la wax wal kullu iftaqar dégg nga ilayhi xassana bi afdalil bashar mu ne ñëpp aajowoo yàlla amul kenn koo xam ne aajowoo yàlla subhanahu wa taala
te nag ku mel ni yàlla xamut waaye mu ne aajo woo ko googu yépp nag nga xam ne nii am def nañu ko nee na ñun ñëpp maanaam mu ne yàllaa ngi jagleel xayril bashar pour ñu jaare ci loxoom ak lu ñu mën a am ci yàlla ci moom la ñu jaarale dundam ci li ci Cheikh Tidiane Gaye bind ci ay téere yi def ci taxqiq bind ko dajale ko amul benn téere boo xam ne ni Sëñ Cheikh mas na koo bind boo xamante ni nii njëkkumaa génneel sama bos envoyé yónnee ma ko ne ma yéral ba xam ndax boo ci gisee dara moo tax mu allafaatam yépp laa dajale lépp laa am lépp laa yërit lépp laa jàngale it nag waaw fii ci daara ji fa tabarakallahu muy xayaatu amaluhu waaye dafa gudd fa tabarakallahu loolu am naa ci ay maraayi yu sama bopp dafa am bis ginnaaw bi Cheikh Tidiane Gaye radiyallahu taala anhu génne àddina dafa am bis ma gént gis ko mu nekk barzaq moo ñeenti étudiant xawma étudiant ya nag moom dong laa ca xam waaye ñoom ñëpp ay xirriij lañu ci jaamiatul azhar ma fekk leen ci benn tool bu yaatu boo xamante toolu jardin la waaye maa ngi leen fekk ci benn kër goo xam ne nii kër ga xam naa ni lañu ko tabaxee birig ya moom wóor na ma ni wurusu marjaan ak zabarjat la ñuy xelli lu mel ni attaaya di naan attaaya laa ko teg ndax mayuñu ma ca waaye gis naa ñuy xelli ñoom di jokkalante di naan ma ñëw nuyu leen nuyoog Sëñ Cheikh ne ko man de dañu maa wax ne rek yéen a ngi fii ma ne naa ñëw nemmeeku la gis la ziyaare la yéen fii ngeen nekk ñu ne mu ne ma waaw ñun de fii la ñu ma ne ko waaw fii moom mooy fan mu ne ma fii nag barzaq la ma ne ko maanaam tool bii ak kër gi ku ko moom mu ne ma lii lépp ci mbayug Sëñ Abbas Sall la radiyallahu taala anhu Haaji Abbas Sall la kër gi këram la paleem la ci moo ñu fi dalal jardin bii ngay seen yëpp kazalik ci barabam la ma ne ko lii de moom kéemaan la mu ne ma waaw ma ne ko waaw yéen ci lan ngeen nekk fii mu ne nii mu ne ma ñun de fii la ñuy dajee bis bu nekk rek di waxtaanee yàlla ak yonent bi ak Cheikh Ahmed Tidiane ak Sëñ Abbas ma ne ko rek toujours mu ne ma waaw lii de moo fi suñu nekkiin ci noonu la gént ga yem ma yeewu lii mas naa am ñenn ñu ma ko wax ci njaboot ñoo xamante ni gis nañu ko beneen ci salaatul fatih li ma xamal ni man dina ci loolu it sama mara yi la dafa am bis yàgg na booba ñëwaguma fii maa ngi fële marché Ocass may dem Dakar dugg benn set place duggandoo fekk kenn koo xam ne nii coluk tubaab la sol ma nuyoog moom nuyoowuñu dañoo dend nii rek mu ngi wirde rek nag moom kurusam gi per yi kay mu ngi daw rek toj man dama miin bu ma duggee ci oto damay nelaw bala ñu yàgg rek man ne commencé nelaw bu dee bëccëg bu dee guddi nag du ma nelaw ndax dama ragal waaye sama xel maa ngi ci moom rek kii daal xam naa ni taalibe Tijaan bu baax la kii daal xam naa ni taalibe Tijaan bu baax la moom mu ngi ci kurusam ba ñuy waaj a àgg dugg Dakar ci biir nelaw yi rek ma gént gis waa ji mu nekk ci ay jardin yoo xam ni di roose tool ba nit da ngay xool fu sa bët yem mu nekk gazon ma xool tool bi fu ma gis xob bu ma gis rek ñu bind si salaatul fatih ba ñu demee bay waaj a àgg pompier booba garage pompier mu ngi fa mu ne woon waa ji ne ma nii
laal ma ne ma sëñ bi ñoo ngi waaj a àgg pompier de waaj a àgg ma yeewu bi ma yeewoo daal di ko ni sëñ bi na nga def mu ne ma maa ngi fi ma ne ko man de nelaw rek mooy sama liggéey yow noo tudd mu wax ma turam ma ne ko yow xanaa man dama gis ngay wirde li ngay wirde xanaa salaatul faatiha ngay wirde mu ne ma lu la ko xamal noonu la ma ko waxee lu la ko xamal ma ne ko dama yaakaar ne rek salaatul faatiha ngay wirde mu ne ma wallahi salaatul faatiha laay wirde moom man fo waxtu bu ma toll moom laay wirde bi ñuy wàccee ma ne ko sëñ bi foo dëkk mu wax ma ne ko kuy sa sëriñ mu ne ma Alaaji Abbas Sall mooy sama sëriñ waxuma ko li ma gis nag dama bi ñu kiyee ma ne ko nag fexeel li ngay wirde daal bu ko ba mukk loolu li muy tekki mooy maanaam sëriñam am na ko boo demee ci xaafiyam ba da nga gis ne mu ne allah qul liman yawi li cheikhi wa yadda'i mahabbatahu fal yastami qawli wa yusmi'i yow mii woote woo waxal yow mii nga xam ne nii liman yawi li cheikhi yow mi nga xamante ni yaay wax ni Cheikh Tidiane mooy sa kilifa gis nga moom toujours buy wax dafa jàpp ni Cheikh Tidiane moom rek a ko moom waxal liman yawi li cheikhi wa yadda'i tey woote woo mahabbatahu bëgg Cheikh Tidiane fal yusmi qawli na déglu sama wax yi ma koy wax wa yusmi'i te bu ko déggee na ko jàllale na ko dégle aqulu wa xayrul qawli ma kaana saadiqan te maa ngi wax li gën ci waxit nag mooy wax ju dëggu mu ne faxal yurtaja lil bazri fi xayri mazra'i faxal yurtaja lil bazri fi xayri mazra'i ndax nit war na yaakaar aw jiwu te amul tool bu mu ko ji ndax nit war na ko yaakaar mooy ni déedéet warul mën a nekk jiwu kese amul foo ko ji warul mën a nekk mu ne fa laysat li jaahin wal ghina wala maqaamin wala karamatin wal kasfi al ghaybi tariqa bi nekkul tariqa ay kéemaan nekkul pour boo ko dee wirdu waroo ko wutee daraja waroo ko wutee koom waroo ko wutee ay yéeg ay maqaama waroo ko wutee ay yéeg maanaam am ay maqaama waroo ko yéeg wutee kashfu ngir am kashfu waaye waroo ko wutee lenn ci yooyu walakin li tathirin wa tasfiyatin bila tawaqufi sayrin fi sifati tashaffu'i mu ne waroo ko wutee lu dul laabal si sa jëmm ji sellal si sa jëmm ji sellal def si tasfiya am ci tasfiya ci lu dul sayru bu dul dox nag bu dul dagg bu dul dog sayru bu dul dog ilal abad nga continuer ko te fekk ni wutoo ci leneen mu ne tariqa bi noonu lañ koy sàmmee ci taalube bi léegi nag boo seetee fii mu toll nii xuraafaat yi xew ci nit ñi tariqa léegi maanaam ñiy woote woo yooyu ñu tudd yëpp ñii ñu ngi woote woo am ay jinne Cheikh Ahmad Tidiane Sarif dafa ni tariqaam bi du tariqa ay jinne am ay jinne yow nga nekk taalube Tidiane di wirde di lazim di wazifa di woote woo am jinne looy doyee jinne lu mu la mën a indil mun laa indil tus Seydina Cheikh bokk na ci li mu dàq ci tariqa bi muy loolu wala ngay woote woo ay kusuufaat yooyu yëpp dañu ko dàq ci tariqa bi woote woo yeneen yi ci des yëpp ak noonu ñu koy waxee wala nga di ko daraja woo wala nga di ko wutee poos loolu danaa ci profito occasion ci waykat yi gàmmukat yi conférence yi yeeg ñooñu ñëpp nag ci la ñu bokk na nga yëg nii sëriñ boo doon tagg Maulana Cheikh Ahmed Tidiane ba ñu jox la hadiya ne la hadiya Seydina Cheikh la ndax xam nga ni boo ko lekkee lekk nga loo warta lekk nga lu xaraam maa la wax loolu de hadiya joojee ñu la jox ne la hadiya Seydina Cheikh la yow waroo koo lekk amoo droit lekk ko ah bu dee yaa ngi koy lekk de boo yeboo nga seetaat sa bopp te xam ni amoo ci sañ-sañ
pour nga am si sañ-sañ pour lekk ko faw nga gisee ak njabootu Seydina Cheikh gi ne leen man kat damay conférence wala may waxtaan ci Seydina Cheikh léegi nag day am lu ñu ma siy jox di ko tuddee ne hadiya la bu Seydina Cheikh léegi dama bëggoon ku ma ci may ndigal ba lu ma ci amati ma lekk ko ñu bindal la benn ijaaza boo xam da lay autorisé nga di ko boo dee seetlu si jamaano loolu pour firndeel ko maanaam naka noonu it Seydi Hadji Malick it hadiyam waroo ko lekk di te njabootam mayuñu la si autorisé wuñu la pour may la ndigal waaw waaw ñun nag dañuy jël rek ñuux si suñuy poos dem lekk waaw warul nag te lii ma la wax nag dañ ko bind téere tarixa bi ko bind nag nekkul ne dama ko inventé waaw booy fàttaliku amoon na ci ay mag Tiwaawoon daanañu gis benn ci Tiwaawoon mag ñoo xamante ni man sama sensé gis benn mag boo xam day yelwaan Xalifa Babacar moo ko bind ci mbindul boppam benn kayit bu mel ni lijaasa mu yore ko nga xam ne nii buy yelwaan lépp lu ñu ko jox ngir Seydi Hadji Malick mu loola la ko autorisé woon ko ne ko lii mën nga koo lekk ñun ñoo la si may sañ-sañ pour nga lekk ko hadiye yi ñu lay jox waaw moo nga xam ni moom la yore muy nekk firnde léegi nag fii mu toll ni kenn sàkkootu ko loolu ñu bàyyi ko xel bu baax gis nga ñu kii waaw ñu terminer ñu tëj mu ngoog kon nag mu ngoog léegi ñu profité qad qataana masalan maa ngi woon ci Sëñ Abbas radiyallahu ba ñu bëri gisee ni dafa ëppal ci sëriñam bi dafa ni qad qataana bahran tamawwaja lakin faaqahu saahilun li bahri nidaaka bu dee ci wilaya naylul wilayati madmunun lahu madmunun nabiyyi lahu qabla al mamati fama min mani'in man'a kon yow mi jël tariqa bi am nga wilaya ba pare jaratul ngay wirdi yeneen turi yàlla yi indi wilaya yëpp loo koy doyee am nga ko ba pare shahida li nafsihi moom Sëñ Abbas nee na fa buligtu min kullil muna kulla gaayatin li mu soxla yëpp am na ko wa amsalana min bayni aqranina al faxru puukare la ci mboolem nit yàlla yi moom puukare la ci ñoom waaw maanaam moom mu ngi mel ne tey ñu di la tiitaroo rek yow moom it ñëpp dañ koy tiitaroo boo xoolee ci ni mu labee woon ci Cheikh Tidiane maanaam agraqana cheikh bi cheikh maanaam daf cee lab ci zahir ak ci biir fa kam min waliyin qad tamanna maqaamuhu moom Cheikh Tidiane waaye xoolal la mu ca teg wa baana lahu lhirmaanu an gayri ribatin bila shakki wali yu bu nekk mébatoon na yéeg maqaamam Seydina Cheikh bi waaye axiiran xam nga lu xewam nee na ginnaaw gi yonent bi da leen a feeñu ne leen mënu leen koo am rek jàjji leen ñu xam ne du ñoom fa asbaxay koo ñooña xam nga fu ñu mujjam fa asbaxa yabtaxi alxuyuba liqaahu day mujj rek dégg nga maam di ñaan yàlla pour dajeeg Cheikh Tidiane te alxaatami ibnu arabi du jàng ngeen ko fa kaana bi qadrillahi min xaybihi yàlla compal ko ca mu gis ko waaw man a barkeelu si moom araahu alladi axfaahu fi lxaybi rahmatan li axiri hada dahri rabbi bakkin Cheikh Tidiane ku mel ni moom amut ku mu cee di moom ayib amut kon fa tabarakallahu loolu rek la ñu amoon ci ay tënk rek yoo xamante ni fa tabarakallahu yu ñu lifin rek ndax jotaay bi ak temps bi rek fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin ñu ngi leen di gërëm nag di leen sant bu baax ci taxawaay yi ak xamante ñoo ngi ndokkeel di nuyu sëriñ bi di jottali nuyoo ci jëmee ci sëriñ bi alxalifa li Sëñ Abbas Sëñ Mansour radiallahu anhu xafidahu llahu wa raahu xam nañu ay yitteem ndax am na ay njabootam yu ñuy jaxasool xam nañu it taxawaayam ci diine jeeg ci lépp fa tabarakallahu ñoo ngi koy nuyu te di jéggalu ci kaddu yi nga xamante ni ñoo ngi koy wax te kii ñuy wax mënuñu koo xam te it jaxasoowuñu ak moom ba man koo xam kon fa tabarakallahu naka noonu ñoo ngi nuyu suñu xarit suñu wëllëre mooy Seydina Aliin Sall
fa tabarakallahu moom maag moom benn lañu lu xew ci man rek xew ci moom fa tabarakallahu li ko waral mooy Sëñ Maodo Touré fa la ñu doon dajee ma daan def moog Sëñ Haadi bu ñu masaan di ñëw Tiwaawoon sëñ bi daf may woone ma ñëwal nga gàttandul ma leen nekk ak ñoom wettali leen ba kero ñuy ñibbi nga door a ñibbi looloo ma boole ak ñoom ba xamante bi dëgër fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin Sëñ Maodo daana ma yónni it ci bisu Sëñ Haadi bi bu masaana jot man la daan yónni ma dem ca bis ba teewal ko fa tabarakallahu moom it Sëñ Haadi kon ñooñu ñëpp ñoo ngi boole rek di leen nuyu ak njabootu Sëñ Haadi ñëpp nga xam ni gis nañu leen ci am mbind ñii ñu gis leen ci ay photo fa tabarakallahu te mosuñu leen a gis ñoo ngi ndokkeel di ñaan yàlla ñu nit danañu def suñu participation ci hadara bi incha allah bu ànd ak dogal danañu def 12000 salatul fatih ca bis ba balaa bis ba ñu jox ko Sëñ Abbas radiyallahu mu nekk suñu participation wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sëñ Abbas subaak marax ni ay borom baraw xasaan ak kaabag ni ñoom summa salaatu wa salaam ala nabi xayril anam wal ali wa sahbil kiram bi jaahi maktumil xitaam subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin